kon li ñu njëkk wax mooy nañ xam ne yowmal qiyaam dafa bari ay tur suñ borom da ko tuddee ay tur yu bari ci alquran tuddee na ko as-saa tuddee na ko alqaaria tuddee na ko yowmu diin tuddee na ko as-saaxa tuddee na ko at-tammatul kubra tuddee na ko yowmul xasra tuddee na ko algaashiya naka noonu al azifa alxaqa yowmu talaq yowmu tanaat yowmu taxaabun ak yeneen tur yu bari yooyu nag day wan ne suñ borom yittewoo gum yittewoo yowmal xiyam ak bàyyiloo xel gum koy bàyyiloo xel nit ñi kon loolu day wane ne yàlla dafa jox yowmal xiyam importance bu mat sëkk du ko jox yitte ju mat sëkk maanaam da koo amal solo da ko def muy bis bu am solo yowmal qiyaam nag suñ ko waxee mooy bis bi àdduna di tukki suñ borom dafa wax ne wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l ardi illa man sha allah kon yowmal qiyaam li ñu wax mooy yàlla dafay digal malaaka mi nga xam ne yàlla da koo jox benn day mel ne benn soufflet la as suur dañoo wax ne lu mel ne béjjën la waaye daal mën nañu ko jàppee lu mel ne ab soufflet boo xam ne yàlla day digal malaaka mu soufflet rek ci lay àddina tukkee nit ñi daal di faatu kon malaaka mi ñuy wax israfil moom mooy wal bufti bi moom mooy soufflet rek nit ñi daal di faatu àddina daal di tukki su ko defee nag yàlla da koy joxaat ndigal mu walaat ëfaat nit ñi daal di dekk mooy fi nufixa fiihi uxraa fa idaa hum qiyaamun yanzurun su yàlla dekkalee nit ñi nag dañuy dekki fàndaañu rafle mooy duñ sol ay dàll duñ sol ay yére loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis boo xam ne Buxaari Muslim yëpp nett nañ ko mooy ne suñu dekkee duñ sol ay dàll duñ sol ay yére loolu yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam soxna Aïcha nag daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boobaa góor ñi jigéen ñi dañuy xoolante ku nekk di xool sa awray moroom yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko Aïcha boobaa de mbir mi situation yi dina métti dina tar goo xamee ne kenn du tal naan da ngay xool sa awray moroom waaye wax nañ ne am na gars yi am na nit ñoo xam ne yàlla dina leen suturaal ba ñoom seen awra dina nëbbu ñi ngi wax ne ñi nga xam ne dañuy fonk xiyaamul layli naafile guddi ñoom yowmal qiyaam yàlla dina leen suturaal ba seen awra du feeñ loolu am na yenn borom xam-xam yu ko wax yowmal qiyaam bis la boo xam ne dina yàggaay boo xam ne dina mat juróom fukki junniy at mooy 50 000 ans boobaa nag juróom fukki junniy at yoo xam ne benn barab la ñuy nekk boole ko tàngaay jant bi wàcc ba jege bopp yi nit ñi di lap am ñoo xam ne dañuy lap ci seeni ñaq ngir tàngaay duñ am luñ lekk duñ am luñ naan duñ am ker gu ñu keroo loolu lépp day bokk ci méttuwaayu bis bi waaye nag su dee jullit bi ki nga xam ne daan def lu baax gëmoon yàlla def lu baax kooku suñ borom dina ko jàppandal ba bis ba day yomb ci moom am na ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne keroog yàlla dina leen defal ker te booba ker du fa am foofa ker amu fa waaye am ñoo xam ne yàlla dina leen keral ba naaju du leen lakk bokk na ci ñooñu nag mooy koo xam ne day saraxe te yàlla tax sarax boo xam ne sa loxo càmmoñ xamul sa loxo ndeyjoor joxe maanaam da ngay joxe daal di ko nëbbu joxe goo xam ne yàlla rek moo tax nga di ko def loolu ku koy def di nga bokk ci yàlla di may ker ëllëg yawmal qiyaam loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko bokk na ci méttuwaay bis ba mooy keroog doom dina daw ndey dina daw doomam bàyyi dina daw doom ku gis sa morom daw yawma yafirru l-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi suñu borom mi ñuy xibaar ne nit ki dina daw frère am dina daw ndeyam su gisee yaayam daw su gisee baayam daw su gisee rakkam wala magam daw su gisee soxnaam daw loolu nag li ko waral mooy koo gis da nga jàpp ne am na lum lay fayeeku si àq yi nga xam ne yore nga ko nit ñi moom ngay ragal ñi fayeeku la ndax suñ la fayeeku mooy dañuy jël sa tuyaaba jox ko te méttiwaay bi so dina méttiwaay boo xamee ne ku sañoon sa tuyaaba yokk waaye doo bëgg dara luñ la wàññil moo tax ku gis sa morom da ngay daw bokk na ci lay xaw ci bis ba mooy kenn ku nekk li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suñu borom dina la laaj ñeenti laaj balaa ngaa buuse met yàlla dina la laaj sa dund gi ci lan nga ko jeexaloon ndax sa dund gi da nga ko defoon ci ak jàmm yàlla def ko ci lu baax wala da nga defoon ci am po wala ay caaxaan
loolu mooy laaj bu njëkk bi. dinañ la laaj sa xam-xam bi lan nga ci jëfe li nga xamoon ci diine lan nga ci def ndax da ngaa xam li yàlla wax lànk jëfe woo wala jëfe nga loolu dinañ la ko laaj. sa alal ji dañ la laaj tamit fan nga ko jëlee at fan nga ko def ndax alal ju aram la ndax bi nga ko amee tamit da nga ko def ci lu aram wala da nga ko def ci lu neex yàlla loolu dinañ la ko laaj. sa yaram bi tamit wala sa ndaw gi mooy sa jeunesse ci lan nga ko passé ndax da nga ko def ci ay ak jaam yàlla wala da nga ko def ci mooy yàlla loolu lépp yàlla dina la ko laaj. laaj gi mu da koy laaj nag teg ko ne moom da koo xamut waaye lépp lu mu xam la waaye nag da koy laaj pour yow doo mën a am benn lay ak xamal ne la ak ngir xamal la ne la li nga nekkoon lépp xam na ko. kon ñu xam ne yowmal qiyaam suñ dekkee li ci topp mooy alxashru mooy dañuy pang yàlla dañuy dajale ci benn suuf su yaatu soo xamee ne du am garab du am tabax du am dara du am fenn fa mën a laqatu suuf si ñu nekk kaw suuf si yàlla dina ko soppi mu nekk leneen beneen suuf bokkut ak bii beneen suuf bés tàq seen borom mi ngi wax ne yawma tubaddalu al ardu gayra al ardi wassamawat wa barazu lillahi alwahid alqahar. suñ borom mi ngi wax di tëkku yéefar yi di wax ne wa naxshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim umyaw wa bukma wa summa. dafa am ku laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yawmal qiyaam yéefar bi dañ koy dekkil muy dox ci xar kanamam maanaam daal fii ci àdduna xam nañu nit ci ay tànkam lay doxee waaye su dee yawmal qiyaam ki weddi woon yàlla moom ci xar kanamam lay doxee. dafa am ko laaj loolu yonente bi nag di ci yéemu daal maanaam naan ko loolu nu mën a nekke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ki ko doxaloon ci ay tànkam ci àdduna xanaa mënu koo doxal ci xar kanam yawmal qiyaam maanaam yàlla mi mën a def nga mën a doxee say tànk fii ci àdduna yawmal qiyaam mën na laa def ngay doxee sa xar kanam te yéefar yi ñoom noonu la ñuy doxee woon xiyaas billah yàlla ci yàlla musal nga xam ne seen xar kanam mooy mujj nekk seen i tànk ñuy diree ko rek di dem. kon ginnaaw bu ñu yàlla dajalee foofu nag li ci topp mooy alxisaab wal jaza mooy yàlla réglé kenn ku nekk ñu fay la nga defoon. day nekk barab boo xam ne ñëpp fay daje jinne ak nit ak bàyyi ma ngi sax dañ fi daje xam ne fii ci àdduna xar mi nga xam ne daa am béjjën su fekkee dafa mbëkkoon xar mu amul béjjën ñoom sax yàlla dina atti seen diggante yàlla dina defal xar ma amul woon béjjën am béjjën fayu ci xar ma ko mbëkkoon noonu la ko Sëñ Tuubaa leerale ci Tazawudu Sixaar. loolu lépp kon suñu borom da koy def ngir wane ak maandoom yàlla day wane ni du tooñ te bëggul kuy tooñ kon waxuma laak nag ñun doomu aadama yi àq yi ñu amalante seen biir suñu biir lépp yàlla dina ko régler. kon ginnaaw bu yàlla attee jaam ñi nag ba ñi war a dem àjjana ñi war a dem safaan ba yàlla ñu ci yàlla musal li ci topp mooy dañuy dem naan ci déggu yonente bi ci ab déggu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy dex ki nga xam ne yàlla may na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk dex ku nekk koo xam ne ku ci naan dootu marati ba faw su dee nekkoon jullit ñu baax ñi gëmoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla dina leen may ñu naan ci ginnaaw bi ñu naanee ci dex gi nag li ci topp mooy jéggi siraat ab pont la boo xam ne yàlla da ko def mu jaar ci kaw sawara nga xam ne day mel ne tey pont yi jaar ci géej nga xam ne lii ab pont la géej gi mu ngi ci suuf siraat noonu lay demee waaye nag siraat ab pont la boo xam ne day sew ruuc moom moo romb biir sawara jëm àjjana nga xam ne soo jeexalee pont bi daal àjjana ngay dugg waaye daal ku daanu ci pont bi moom ci sawara si ngay daanu yàlla ñu ci yàlla musal. suñu borom di xam ne wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. suñu borom di xam ne pont boobu ñëpp fay jaar waaye am na ñoo xam ne nag duñ jàll ñoom am na ñoo xam ne dañuy daanu mooy ñu nar a dem sawara ñoom duñ jéggi pont bi waaye dañuy daanu ndax pont bi dafa am ay mbir yu fa nekk yoo xam ne moo fay daaneel ñu war a dem sawara moom moo leen jàpp daaneel leen ci biir sawara si yàlla ñu ci yàlla musal waaye jullit ñu baax ñu war a dem àjjana ñoom dañuy romb bu gaaw dañuy mel ne ak melax ñii mel na ngelaw ñii mel na njanaaw kenn ku nekk daal fi sa ngëm yàlla tolloon ak sa jëf ju baax daal noonu ngay gaawee ci kaw pont bi am ñoo xam ne dañuy daw ñii di waaxu ñii di raam
am na ñoo xam ne dañuy daanu ñoom dañuy daanu ca sawara si yàlla nañ ci yàlla musal. waaye ñi xam ne bokk na ci xew-xew ya fay xew mooy ashfaatul uzma mooy ràmm gu mag gi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo koy ràmm nit ñi, ndax suñ taxawee ca suuf sañ yàlla dajale laata yàlla di àtte jaam ñi taxawaay bi day metti day yàgg tàngaay jant bi day metti, nit ñi dañuy ñaq. waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mooy ñaan yàlla àtte nit ñi, loolu mooy ràmm gu mag gi. taxawaay bi su mettee nit ñi dinañ dem ci yonente buñ xam dem ca moom, waaye yonente buñ dem ñii dem ci Nuux yonente yàlla Nuux, ñi dem ci Adama, ñi dem ci Muusa, ñi dem ci Ibrahima, waaye yonente buñ dem lay joxe ngànt won moom daal boppam la tal. waaye su ñëwee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag moom mooy wax ne ana laha ana shafi'uha al mushaffa, moom mooy wane ne moom mooy rammu jaam ni. moom day wax ummati sama xeet waaye du bokk ak ñu naan nafsi ñi nga xam ne dañuy wax naan sama bopp rek. kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne moom day ñëw ci ron aras sujjootal boromam daal di tagg boromam kañ ko kañ yoo xam ne mës koo kañ. su ko defee suñu borom ne ko jugal yëkkatil sa bopp siggil laajal ñu jox la. su ko defee moom day wax ne yow sama borom sama xeet wi suñu borom may ko lim doon laaj. waaye bokk na ci mbir yi fay xew mooy al mizan, mooy peese gi ñu peese jëfi jaam ñi. képp koo xam ne daal say jëfi baax moo ëpp say jëfi bon, yow sa résultat mooy àjjana, mooy taxe nga. waaye képp koo xam ne say jëfi bon nag moo ëpp say jëfi baax, résultat bi mooy sawara, yàlla na ci yàlla musal. kon dernier étape bi nag lu mujj li mooy àjjana ak sawara. ñii dem àjjana yàlla nañ ci yàlla boole, ñii dem safaan ba yàlla nañ ci yàlla musal. waaye àjjana bokk na ci xéwal yu rëy ya fay am, mooy wax suñu borom wa ida raayta thamma raayta naiman wa mulkan kabiran. àjjana daal xéwal gu rëy moo fa nekk, nguur tamit moo fa nekk, nguur gu rëy. àjjana kenn ku nekk ci waa àjjana buur lay doon, buur bi ëpp alal ci àddina ka gën a néewle alal ci àjjana moo koy ëppalee alal foofu. buur bi ki gën a riche ci àdduna ka gën a ñàkk ci àjjana moo koy gën a riche. mooy ka fa gën a néewle xéwal daal li muy am ci alal ki gën a ëppale alal ci àdduna sax du ko am. waa àjjana kenn ku ci nekk buur ngay doon bu yor sa nguur gu rëy ngay nekk. kon loolu mooy yowmal xiyaam ak la fay xew ci ak tënk gu gàtt, ndax yowmal xiyaam suñ ko bëggee nettali dina laaj waxtu bu gudd, ndax gën naa bari loolu. waaye ci tënk gu metti daal loolu mooy yowmal xiyaam ak la fay xew.